7 mars 1820 lan moo xewoon ca Waalo ku ma ciy xittali bàyyi monsieur Sall. Normalement, oui. lu xewoon le 7 mars 1820. waaw Pape Seydi maa ngi lay gërëm ci laaj bi di gërëm ñi ñuy seetaan ñëpp di gërëm ki nga mujjee wax mooy madame Ndiaye ndax sama teewaay fii defe naa bokk na ci li ko waral te li ko waral am na relation ak sa laaj bi waaye sa laaj bi dafa ma xaw a tënk bu may tënkee noonu day xaw a metti allez-y. da ma tënk ci date tënk ma ci bërëb tënk ma ci événement. tinki naa la ba nga am liberté normale. waaw kay na Ibrahima defe woon Ismaïla ca Tabaski ba. def naa la ko ba nga libre. jërëjëf comme ñun dañoo xaw a uteeg ñun Papa Khadim Samb. ñoom seen légitimité mooy sama maam moo ma ne bu ñu ko waxee rek jaar nañ ci yoon wi. dañ koy doon waaye ñun il faut ñu wax fu ñu ko jëlee. histoire source. ndax ay xale ñoo ñuy déglu yenn saa sax ay mag moo tax bu ñu waxee dara rek ñoo xam fii lañ ko jëlee duñu wax rek noonu mu xaw a metti li ñu nar a waxtaanee lu am solo la ndax xam naa madame Ndiaye loolu moo tax mu woo ma ndax dafa dégg may wax ci histoire ay jigéen suñuy jigéen ñu jàmbaar waaye tënkuwuma ni nga ko waxee. bu la neexee ñu tàmbali ci ndeer événement bu am solo la ci Sénégal Pape Sidi xam nga ndeer mooy lan. ndeer mooy lan. ndeer mooy bi tubaab yi ne dañuy génn ci ndox mi xam nga tubaab yi ñoom ndox lañu dëkkoon. bi ñëwee leen bàyyi ñu dëkk foo xam ne kenn dëkku fa muy Ndar kenn nekku fa woon. dina sax amoon ay rab njaañeen ñi ne leen di leen luwee ñoom tubaab yi loolu 1610 la woon 1620. li leen luwee yenn saa yi ñëw toog fa tuuti île ba quoi. kenn daaw fa dëkk. ñu dem ba 1659 ñu def fa comptoir bu ndaw ay comptoir di fa jaay de gis nga loolu moo leen andi Ndar ñoom ñoo fa nekkoon. tubaab yi. waaw tubaab yi rek. kenn dëkku fa woon waa Ndar dëkkuñu fa woon. du woon dëkkuwaay donc 1610 dañ teg seen tànk foofu ci île bi 1659 ñu andi fa comptoir ay boutique di jaay. di jënd ak jaay ay nitu ndox lañu. Gorée tamit ci ndox lañu dëkk mas ñu dëkk teg seen tànk si jéeri ji ndox rek bu ñu bëggee dem ci biir jaar ci dex dugg dem ba ay Bakel yooyu wuti ay jaam wuti ay gom lu ñuy wax kii yooyu di jaayaat ay commerçant la ñu woon daal. dem nag ba jimmi jamono commerce bi nag xaw a évoluer loolu mu andi ndeer ñu leen léegi nag fii xam nga dañoo dem ba anglais yi not leen. nangu Saint-Louis seen loxo dem ba jimmi jamono ñu déggoo Versailles anglais yi delluwaat leen ne leen yéen mu ngeen dellu siwaat ñu joxaat leen Ndar waaye nag léegi njëndum jaam amatul jënd fi ay jaam di yóbbu Amérique ñu leen di bayal seen tool ay anti amatul kenn du jënd fi ay nit di yóbbu Amérique dañ ko traité léegi ci àddina bi yëpp loolu jeex na traite jeex na te loolu ci la ñu wéeru woon moo doon seen commerce léegi nag tubaab yi joxal nañ leen Ndar te loolu amatul ñu jàq lu leen dese léegi mooy ut suuf génn ci ndox mi ut ay tool yu ñu bay li ñu doon bay anti yu jëm ko bay fii Sénégal benn kenn si ñoom ne léegi dañ daa yóbbu ay nit ñu ñuy bayal fële bayal fële ci Amérique léegi déedéet dañuy andi fii liggéey bi ut fi ay liggéeykat il faut ñu génn géej gi uti suuf fa la histoire ñëwee nag ay nit ndox la ñu woon suñu maam yi bàyyi la ñu nekk ci ndox mi yenn saa yi ñëw def ak ñoom commerce ay commerçant rek la ñu woon. léegi dañoo bëgg ut nag fu ñu bayee ñoom am suuf. ñoom nasaraan si. waaw suuf nag mooy lépp nag suñu maam yi suuf mooy lépp surtout nag gox bi ñu nekkoon xam nga fu la Sénégal fa la nekk. suuf mooy seen lépp ñoom. waaw lu fa nekk rek mooy mbay ak sàmm amul leneen mooy am-am léegi nag comme ñoom ay tubaab lañu bëgg nañu am suuf mën ñu jaay doole ndax dañoo néew ñoom lu ñu am ay arme mënuñu am suuf même bu ñu bëggoon commerce di jaar ci dex bi dañuy fay suñu maam yi pour mën a jaar ci dex bi damay Bakel dañuy fay. bu ñu bëggee jëndante ak jaay ak ñun dañuy fay
léegi nag bi ñu bëggee suuf loolu mooy jafe-jafe bi li ñuy wax colonisation ci la tàmmi loolu mooy colonisation la traite nègre yi la ñu jéem ko am Fuuta mënuñu ko am ndax bi ñu ñëwee Saint-Louis Fuuta lañu teg seen bët Fuuta mooy diggante ñaari dex yi. mooy Marigot Douye ak fleuve bu mag bi foofu moo gën a baax ci suuf yépp mooy fi ngay dégg ay jaataar moo gën a baax suuf. parce que ñaari dex ñoo ko seex loo fa bay day baax ñu teg fa seen bët mais Fuuta dafa am organisation lu ñuy wax ay almaami. kenn moo ko yilif Fuuta yépp kenn moo ko yilif mu tudd almaami boobu tam almaami Birame la moo yilif Fuuta yépp Dagana nag Dagana ci Fuuta lañu ko considéré ñoom ba Bakel yépp ci Fuuta la kooku bu la mayul suuf doo ko am te kooku neexul nag nga am foofu suuf ndax suuf mooy seen am ñoom ñépp ñu ñëw giseek barak raku waalo waaw ak jëwriñ yépp waxtaan ak moom ba déggook ñoom ñu signé benn traité mu ñuy wax traité njaw barak nangu leen may suuf fii la colonisation Afrique tàmbale waxuma la sax Sénégal fii lañu commencé génn ci ndox di ut suuf di am suuf ndax dañoo ñëw ne barak ñoo may ñu suuf buñ fi ñu bayee ñu déggook barak am lu ñu ko war a jox ak mu ne barak jox leen suuf waa Fuuta nag duñ ko dégg ñan ñooy waa Fuuta nag Eliman Boubacar Kane mooy Eliman Dimat ne du fi am tubaab du am suuf dañ des ci ndox mi C'est ça la bonne résolution. de gis nga ne ndeer mooy lépp mooy suñu histoire Eliman Boubacar woo waa Kayoor woo naar yi Barakna woo yeneen naar yi Tararza dem ba Undu ak Gajaaga woole ne leen léegi nag jóg jot na tubaab yi nekkoon ci biir ndox ne dañuy génn ndox mi léegi fekk si suñu suuf di xëccoo ñun suuf te loolu bu ñu ko defee suñu jàmm jeex na mobiliser waa Kayoor Barakna ak Trarza moom Eliman Boubacar mooy Elimaanu Dimat du Elimaanu Fuuta Elimaanu Dimat kese ñëw ne Barak lii du fi am tubaab du fi amee suuf de le 19 février ñu mobiliser ñoom ñëpp 19 février laa wax de 1820 1820 le 19 man février laa jox waaye jonte yu mën si ay kayit xam nga tubaab dañuy bind mobiliser wu jëm ci waalo Boubacar Bari nee na le 5 mars dañu egg waalo dañu egg ndeer fekk Yërim Mbañu Mbodj mu nga fa waaye ñoo ko ëpp doole ndax ni coalition la c'est la première fois Pape Sidi coalition di am en Afrique Kayoor laa la wax Trarza Barakna Dimat ak tuuti waalo ak tuuti waa Saint-Louis ñoo dal ci ndeer ñoo taal ndeer taal dëkk yu bari rey lu bari ki wax lii ki ku njëkk a wax te Sénégal di ko wax mooy Yoro Booli Jaw mi ngi judd à 1847 fekkewul ndeer moo ne nag bi ñu dalee ci ndeer ba taal ko ci li ñuy wax jigéenu ndeer yi xam ni léegi dañ leen di noot te xëy na ñu jàpp leen bañ ñu leen noot leen ñu taal seen bopp waa léegi bi ñu yegsee le 5 mars ndax dañoo jiital waxtaan ak ndeer wala dañoo ñëw rek utiliser la force déedéet lu waral loolu amul waxtaan ndax tubaab yi ci ñoom lañu njëkkoon waxtaanal pour am suuf ñu leen gën a fi amee suuf ñu recceeku dem gis ak waalo waalo moom ku ne moo waxoon dafa ñëpp ñoo doon revendiquer waalo Trarza dafa ne waalo ci moom moo ko moom mooy naar yi nekk ci Mauritanie waaw Trarza dañ ne ñoom moom waalo si ñoom la bokk Dimat ne waalo si ñoom la bokk Fuuta almaami bi ne waalo si ñoom la bokk ñëpp dañu ne waalo ñoom ñoo ko moom waalo ku ne dafa ne moom waalo donc kenn amul droit am suuf ci waalo tax moom moo ko moom ñëpp ñoo doon xëccoo waalo ku ne xëccoo waalo waaw waalo ci moom la bokk ndax waa waalo dañu doon jox li ñuy wax impôt satige yi bu njëkk daan nañ jox Trarza aussi ay impôt ndax waalo royaume bu ndaw la ci royaume yooyu yeneen ñoo ko gën a vaste léegi daal li mu la bëgg a wax mooy ñaari source ñu am pour nga ñiy déglu te di jàng ay di gës suñu xam ko Yoro Booli Jaw ni mu ko waxee mooy suñu jigéenu ndeer yi bi ñu gisee loolu bañ ñu noot leen dañoo taal seen bopp moo tax ñu bari gëstukat yu bari yaakaar ni Yoro Booli Jaw kese ma ko wax képp ko wax ci Yoro Booli Jaw nga ko jëlee Yoro Booli Jaw ci ñoom la bokk mais nag fekkewul mu ngi judd 1847 ndeer 1820 la mais tey ma wax la Pape Sidi ki ko njëkk a wax kan la te daf ko fekke
gis nga baron Roger mooy ki tabax château bu foofu. baron Roger. mi ngi 1819 mi ngi woon Sénégal 1821 ñu ne ko gouverneur du Sénégal pratiquement. baron Roger. donc waaw xam nga sowul 1820. moom dafa fekkee DER. dafa bind. bind na moo bind clé d'or fa ngay gisee beneen source bi bii mooy source bu njëkk mais ñu bari duñ ko wax xam nga lu baron Roger wax. lu mu wax. moom nee naa dafa fekkee mais am keneen ku fekkee nettali ko loolu mooy clé d'or. clé d'or lan la fekkee moom mooy bi almaami Abdul ñëwee Kayoor dal ci Kayoor ñu dóor ko fa dóor yu metti moom almaami Abdul téye ko def ko prisonnier baron Roger ki ko nettali mooy clé d'or da ko fekkee moom ne ko almaami Abdul bi ñu ko nootee Kayoor mooy almaami Fuuta def ko prisonnier dafa àndoon ak ay jigéen armée am dafa amoon ay jigéen. gis nga de madame la ministre. Ce sont toujours jigéen ñooñu bi ñu gisee ñu noot seeni góor ndax boobu temps ndax ñu ngi jënd ay jaam di yóbbu Saint-Louis. di yóbbu Amérique ñu gis seen góor ñu ngi leen di jaay tubaab yaa ngi taxaw di jënd seen góor ñi di yóbbu Ndar pour ñu dem Amérique ñu gaawantu amoon ay néegu ñax yu des ñu dugal seen bopp ci néegu ñax yi ñoom jigéen ñooñu taal seen bopp xam nga loolu kañ la. 1797 moo jiitu Ndeer 26 ans. kon Ndeer du benn yoon la fa mbir ma am. loolu du Ndeer lii Bongowe la Kayoor la. Kayoor la waaw loolu nag dafa écho fu ne xam nga moom da ko fekkee baron Roger dafa fekkee Ndeer mu ne jigéenu Ndeer li ñu def amoon na 26 ans avant Kayoor mooy Bongowe. bi almaami Abdul daanoo ci Kayoor Amari Ngoone Ndeer dóor ko def ko prisonnier jigéen ñi mu ànd lool ñoo njëkk a taal seen bopp ndax bañ gàcce na loon jàpp yóbbu leen Saint-Louis jàll leen Amérique boobu dafa fës ñooñu dañoo bañ gàcce loolu nag tasaaroo ci gox bi ñëpp dégg ko ne jigéenu Kayoor yi dañoo taal seen bopp xam nga c'est normal collectivement loolu nag moo rejaillir ci Ndeer loolu noonu la ñu nettali histoire bi donc pour gàttal moo tax ma ne la bu mu tënkuma la moo tax ma lay laaj ndax comme ma lay résumé ne la événement Ndeer événement bu am solo ci histoire Sénégal colonel du ma weddi colonisation Ndeer la tàmbale colonisation Afrique laa wax de tubaab bi ñu génnee ci ndox mi génn géej île bëgg am suuf ci jéeri ji Ndeer la ñu tàmbalee mooy protocole Njaw ak Barag moo tax nag Eliman Dimat Boubacar moom laa wax mooy l'homme de Ndeer bu dee am na ay femme de Ndeer kii mooy l'homme de Ndeer moo ne fii tubaab bi fi amee suuf ba di fi béy moo tax Pape Sidi Fouta amul gerte amul arachide Fouta amul coton moom mooy rempart bi moo leen bloqué foofu 1822 gouverneur bi doon jaay doole ne day forcer am suuf bi ñu riposté Ndeer bloqué ko fa France dañu ko dindi changé gouverneur andi beneen gouverneur ci lañu andi baron Roger c'est le premier gouverneur civil du militaire boobu temps gouverneur yi tax ñëpp ay militaire lañu ñu andi civil pour mu pacifier ne coalition bii jàll bu ñu deful ñu ëpp doole duñ fi amati dara donc demal nag nga nooyal loolu mu andi baron Roger mooy ki def château bi Richard Toll bi ngay dégg Richard moom moo ko botanier la woon moom moo ko andi woon pour def ay expérience Richard boobu toolu Richard la tool bi wolof la toolu Richard moo andi tur Richard Toll bi mooy turu Richard Toll boo demee dañ lay wan fa mu nekk château bi fa nekk feneen dina fa dëkk loolu moo tax baron Roger moo fa def château bi baron Roger rek moo changé maintenant stratégie ne jaay doole dañu ko bàyyi nañu moytu fii c'est très organisé ñu reculer vers le centre moo tax bassin arachidier nekkul Fouta mais fa la ñu ciblé woon coton amul Fouta chemin de fer amul ñu changé stratégie reculer un peu pour dire seulement que la colonisation ak Ndeer benn histoire la donc c'est le début de la colonisation bu ñu bloqué heureusement d'ailleurs mais nos femmes se sont bien comportées ci Kayoor ba ci Ndeer mais avant cela lii pour faire plaisir à nos dames bu ñu bëggee wax globalement nos femmes comment se comportent-elles par rapport à notre histoire madame le ministre man dañu ma woo ma waxtaan man leen si dañu ma woo le 8 mars parce que man le 7 mars yooyu dugg ma ci yooyu parce que même le mot talaata waalo fa am ñaari talaata bu yërëm tëlu wax naa ko feneen talaata bu metti sax wax ñu talaata boobu moo jiitu talaata bi ñu wax Ndeer
waaw waalo dañoo reyante ak seen biir ndax xëccoo la woon nguur direct pour lu bari kondaama bi ngay dégg kondaama woy bu triste boobu mooy talaata bu vrai bi bu njëkk bi amul ak relation ak talaata bi mais bii ñoo fexe bu mu nekk talaata xaw ma pourquoi mais Boubacar Baldé na le 5 mars la on verra est-ce que talaata wala du talaata mais dans les documents c'est le 5 mars 1820 mais la coalition a débuté le 19 février mobilisé wu di daw vers Nder bi ñu eggee Nder c'est le 5 mars moom la Boubacar Baldé bind ay documents laa wax man ci waalo thèse am la lii mooy histoire dañuy jàngale ci ay histoire. Excusez-moi. waaw c'est très bouleversant. Monsieur Sall, je m'excuse. excusez-moi. Vous êtes historien et par devoir de vérité vous devez nous aider à rétablir la vérité. boo interroger sa téléphone léegi Astou laajal ma sa calendrier le 7 mars 1820 ban jour la tombé loon bu tombé ak talaata. ah loolu moo ko andi c'est que. coïncidence bi mooy pour mu bëgg a. non c'est que dañoo woy talaata bële. kon ndaama bi xam nga talaata la. talaata la woon mooy xeexoo bu amoon biir waalo. jaarawaali fay na Nder mu am relation ak bii mais 2 talaata ñoo am bu dee talaata am na 2 talaata ñoo war a am waalo talaata bële c'est avéré mooy bi dina tuur lu bari mooy bi ñuy wax kondaama bi kii di woy Mbana Diop kondaama bu triste boobu bu talaatee Nder beneen talaata bële la bu ñuy xëccoo nguur rayante dina tuur lu bari. boobu dañ ko woy maintenant ñi ut forcément talaata ils ont cherché à avoir un talaata ci Nder bu mujj bi ils ont trouvé le 7 mars. c'est pas le 7 c'est le 5 mars. non même le mot de talaata la xaw ma kañ la document bi ma gis c'est le 5 mars. talaata la wala talaata xaw ma mais c'est le 5 mars dañu egg Nder mais le 19 lañu commencé mobilisation le 19 février la coalition bi am donc ñuy ñëw dugg ci waalo le 5 mars ñu egg Nder village bi bari lañu lakk xam nga mais Nder le 5 mars ñu fa egg loolu bu mu bari ma ko bind thèse am la ay documents ay sources la te ci français li ko jël. li ma lay wax man waxuma ci dara. li ma la wax le 7 mars 1920. le 7 mars dama la man waxuma le 5 mars laa wax. waaw le 5 mars 1820 xaw ma nag ban jour la mais loolu mooy ci document bu c'était un dimanche. waaw. le 7 était un mardi. 1820. kon le 7 était un mardi. waaw non c'est que ñi ut le 7 c'est pour avoir le mardi. le mardi la ñu trouvé ban mardi moo kii ñu trouvé le 7 loolu moo ko andi quoi est-ce que vous voyez. l'événement s'est passé le 7 mars 1820. l'événement xaw ma ni mardi la xaw ma mais xam naa dafa c'est le 5 mars. maintenant ñële dañoo dégg mardi bële ñu bëgg def corrélation ñu si ban mardi ban jour la lay tombé ñu trouvé le 7 mars c'est très cohérent. mais c'est le 5 mars qu'ils sont arrivés. à Nder moo nekk ci document bi waaw. le 5 mars dañu dal ci Nder ils ont brûlé beaucoup de villages mais le 5 mars dañu brûlé Nder la coalition. moo nekk ci document moo thèse Boubacar Baldé ça c'est documenté mais l'essentiel mooy li ma bëggoon wax rek mooy bu dee résistance laay wax am na bii c'est vraiment bañ li ñu koy wax encore ku la noot vraiment loolu la dignité la mais am na beneen boo xam ne mooy courage des femmes man boobu lay gën a di wax aussi. yëpp pour jigéen ñi baax na mais gis nga Koli Tengel la bi muy envahir Fouta Koli Tengel c'est le 16e 1512 wala 1524 dafa jaar fu ne bi mu ñëwee Jowal ci l'autre côté les femmes qu'est-ce qu'elles ont fait dañ ne seen góor ñi boobu temps Farba Jowal yéen a ngi dem Koli ku am doole la ànd ak doole vraiment ñu bari yóbbaale Koli Tengel mooy les Satiké waaw mooy ñoom ñoo formé Fouta bu njëkk bi ñoo créé Fouta bien avant les Allemands bi ñu gisee Koli Tengel ex si ñoom les femmes se sont mobilisées teñji seen bopp loolu c'est documenté par capitaine Stif commandant la woon commandant yëpp li may wax ay tubaab ñoo ko wax ñu ko documenté capitaine Stif moo ko bind moo nekkoon commandant kay Haydi en 1913 moo ko bind histoire du Fouta mu ne les femmes dañoo teñji seen bopp ne seen góor ñi da ngeen di dee ak ñun rek wala ngeen gañe mais leen amul da ngeen di dee wala ngeen am victoire Koli du fi dugg Koli Tengel du fi dugg. Ces femmes là nekk seen ginnaaw yu góor yore seen i fett mu ngi foofu góor du daw ñoom ñoo jur mais jigéen a ngi seen ginnaaw ces faits là vraiment sont à enseigner et à transmettre. C'est des actes de bravoure
qui ont fait face à Kori Tengel avec sa force avant les tubaab. C'est avant les tubaab. Mais pour dire que la résistance féminine a existé bel et bien. On peut trouver aussi d'autres femmes, comme Madame la ministre l'a dit, promotrices de développement ou bien enseignantes. Ça y est, on en a. Mais malheureusement, on cherche quand même des femmes braves. Donc, on peut révéler ces femmes-là. Pour ne pas monopoliser la parole, Pape Sidi laa bëgg a wax. lii mooy bu ñu bëggee enseigner histoire lii la ñu mën a transmettre. si ñaari sources yi nga croisé mu am ay similitudes. waaw c'est que benn source dañu koy fàtte. La seule source qui parle de Nder et des femmes de Nder mooy Yoro Bori Diaw. Il est né en 1847. xam nga fekkewu ko. beneen source bi nit ñi di fàtte mooy bi ma la wax léegi mooy ki fa nekkoon gouverneur mooy Clédor moo ko bind mooy Baron Rosé. moo bëgg nag noir sur blanc comparer les deux moom dafa fekkee Nder mu ne li ma gis Nder daf ma fàttali di xewoon Bonguwee Kayoor mu dëggal ko. waaw dafa dëggal Nder. bien sûr am na ñoo xam ne ñuy weddi Nder mais dama leen ne au moins Nder y a deux sources benn source bu doon benn source yow mën a weddi ah Yoro Bori Diaw la waaw loolu dafay rafetal mais le suicide collectif des femmes de Nder a bel et bien existé seulement am na ñu ko jiitu 26 ans avant même chose loolu rek mu si nekk. Donc les femmes du Sénégal dañoo am habitude seen dignité wala gën a lépp avant Nder ou bien après loolu lañ bëgg a wax. loolu du lu bees ci réew mi bi ko Nder di def. déedéet du lu bees 26 ans avant ba ne la amoon na même chose même pratique te boobu moo gën a wóor parce que ñooñu fi leen wóor ni bu leen tubaab bi jàppee dañ leen yóbbu États-Unis dañu nekk ay jàmm mais les femmes de Nder c'est pas évident parce que on n'avait pas vu Almaami moo njëkk dal ci Dagana not ko jël fa ñeenti femmes. def ñaar ñi def ko jabaram dafa Aram Bakar ak Fatim Mbirit ay jabaram mooy Almaami Abdoul. loolu c'est avant. c'est avant Nder c'est 1820 yi c'est 1797 donc daf ñu la woon ay jaam duñu dafay jaam ñoom dégg nga. ay naar ñoom ñooy jàpp dafay jaam donc c'est pas évident mais comme il y avait des Mours aussi ci coalition bi peut-être ñu xam ni bu dee dañoo dal ci loxo Mours yi dañu nekk ay jaam. L'histoire de raconter benn am na mooy dañu ànd ak ay naar. am nañu ay captif xam nga naar yi bëgg jël captif yi jàll ak ñoom gànnaar. Elimane Boubacar moo leen non kenn du yóbbu captif lu ngeen am ci butin leneen lu dul captif yóbbu leen mais kenn du yóbbu nit pour wax la Nder boobu. xam nga dañoo ñoo not am ay captif naar yi bëgg yóbbu captif yi gànnaar yeneen say yóbbu captif pour wax la mais quand même. Parce que moi j'avais cru jusque-là que c'était contre les Maures du Trarza. Non. mu bañoon am problème. Non. Mais là c'est beaucoup plus clair que ni coalition la woon. Nder c'est une coalition Trarza Barakna Kayoor Dimat une partie même du Waalo. Almaami ak ñoom. waaw Almaami Fouta non Almaami collaboré wul. c'est que Dimat xawoon un peu d'autonomie par rapport au Fouta. maa ngi ñëw ci yéen. waaw li am mooy Dagana était divisé. Il y a une partie de Dagana qui était avec Almaami du Fouta, Almaami Abdoul. mooy li ñuy wax Dagana Sédhiou. Dagana est divisé en deux. Saint-Louis, il y a des Noirs qui étaient avec la coalition aussi. Les gens n'étaient pas d'accord qu'on attribue des terres aux Français. Loolu mooy problème bi même ci biir Waalo amoon même ci biir Waalo bi ñu signé traité bi am na waa Waalo yu d'accordul loolu mooy difficulté mais c'est une coalition moo dal ci Nder donc kenn attandu ko. Yirim Mbagnick mu nga fa woon. Yirim Mbagnick le bac était blessé. avant loolu. ñu yóbbu ko Saint-Louis. juste aussi je reviens à vous on va interroger l'histoire orale aussi la tradition orale. parce que comme ñun ay journalistes lañ aussi dañuy gëstu. waaw te professeur mi ngi wax léegi source yi nga xamante ni bokkul xalaat parce que histoire loolu la aussi histoire dafay nekk loo xamante ni ku nekk da ngay am version mooy pratiquement ñun li ñuy liggéey tey jii bu ñu la waxee dara di nga ko dégg feneen te du doon même version bi mais. ci ay jàngat yoo xamante ni def nañ ko lu mel ni téere ki nga xamante ni moom mooy Fatou Sarr moom dafa bind ci Talayte Nder la véritable histoire de Nder racontée aux enfants am beneen également thèse bu nga xamante ni wax na ko léegi biti boobu Bokar Ba moom moo ko bind def analyse bu approfondie en tout cas nekkoon thèse am mais moom mi ngi ñëw ci 5 mars 1820 mais également il y a aussi Alioune Badara Beye yi nga xamante ni bi mu génnee àdduna yàggul def na ci pièce de théâtre moom tam ñëw à sa manière raconter histoire de Nder ak réflexion yi nga xamante ni war nañ ko ci mën a tirer maintenant ci jàngat yooyu yëpp ci ay sénégalais ñoo ko def tey dafa mel ni yow historien bi nga doon ak communicateur
Khady wala griot bi version yi du doon benn moo taxoon ma bëgg interpeller père ci téere yi nga xamante ni peut-être bind nañ ko ci ak yéen ban perception ngeen am justement ci analyse yooyu noonu ma wax historien bi ak communicateur traditionnel bi ñoom ñaar peut-être que suñu waxtaanee dinañ mën a téye loo xamante ni peut-être parce que réflexion yi bëri na dul tey dong lañ dooree wax Talaatay Ndeer. non xaaral ma préciser la rek. bu question réflexion ay ñu bind ñun ñëpp dañuy bind man damay bind. mais histoire bi waxee mooy source fan nga jëlee xam nga dama ne Yoro Bolu Diaw moom la ñu téye ñëpp comme source ñi ngay wax ñëpp ci Yoro Bolu Diaw lañu jëlee. muy Alioune Badara Bey muy Boubacar Bari ñoom dañoo bind ci Yoro Bolu Diaw lañu jëlee. les cahiers de Rousseau les cahiers de Yoro Bolu Diaw dañu ko bind dañu wax fi ñu ko jëlee Alioune Badara Bey pièce de théâtre la. Boubacar Bari thèse la mais dafa wax fu mu ko jëlee ci Yoro Bolu Diaw lañu jëlee Yoro Bolu Diaw di ko jëlee ci papam ku xamoon histoire la tradition orale Yoro Bolu ci papam la ko jëlee mais am na ñoo xam ne ñu commencé woon sax di xaw a weddi Yoro Bolu ndax moom rek moo ko wax amul kenn ku ko wax man nag dama ñëw di dëggal li mu wax ndax beneen source koo xam ne dafa fekk mooy ki may wax Bron Rosé moom la ñu bari gisul parce que note la dafa bind di wax ci Clédor mais ci note bi la wax ni li xew moom li mu doon wax mooy li xew fële quoi Kayoor mu ne li xew Kayoor li xew kii Ndeer xew na il y a 26 ans moom daf comme ñaar yëpp xam na leen. bëgg naa bala ñuy jox mais li ma wax rek mooy ñun li ñuy wax ñun ñëpp du question bi nga gis ci livre la ñuy bari. mais toujours ngay xool ban source la benn source rek ngay gis. ñi bind yëpp benn source la. waaw maintenant nag léegi li ma la waxoon sax dama ne griot bokkuñu griot bu nee maam moo wax wala papa moo wax jeex na c'est légitime mënuñu si dara ko doon na. kooku na ñu si de suite mais ñun. aw ma droit wax la yow waxuloo te wax ma fu mu ko jëlee dama ne la fii laa jëlee maintenant yaay def sa professeur Mamadou Yuri Sall il est historien donc chercheur en histoire voilà mais bon bu demee indi ñaari croisement yi man li ma si gën a neex mooy confirmer na Ndeer am na waaye daal datu le 7 bi moom ci li ñu bind li mu liir mooy le 5 la au lieu de le 7 ba pare daal ne lii moom moo sabab coalition bii ñoo départoon dem Ndeer doon xeex ñoom Madame le ministre da nga cee bëggoon a am